nga perte yàlla bëggul tooñ te yàlla duy ànd ak kuy tooñ yow man xamoo lu ma am xamoo ci lu ma nekk xamoo lu may def xamoo ci lu may dox nga toog ba mu neex la nii rek bëgg a jël ci man référence parce que yàlla defal na ma man mën naa dem tukki ji mën naa dem ci dëkk bu ma neex te alhamdulilah man dama bëgg explorer àdduna bi lii yëpp alalu yàlla la du alalu jaam yi du dëgg léegi nag dinaa la xamal benn affaire dinaa la defal comparaison bu ndaw rek sama digganteeg yow ndax maak yow duñu bokkuñu catégorie bu ñuy boxee te it sama mbokk internautes yi dañ ma ñaan naa la bañ a topp naa la bañ a tontu ñooñu nag ñoom laa koy may moo tax ku ma tudd sa tur du ma def yëfu caapataat yi nga def parce que yëfu caapataat nga def tu me connais très bien waroon nga ma jël woo ma téléphone bu fekkee da nga am loo may wax nga wax ma ko ndax maak yow bokkuñu style bokkuñu li ñu gëm yow t'as pas de swag t'as rien à amoo loo ñuy apporter xaw ma lu may xool ci yow man bala war a roy bala yow nga naan yaa may conseil wala yaa may wax lu may def ak lu ma dul def benn je vais commencer par xamal na la danga ma war a gërëm ndax man damaa bokk ci fondateur u hip hop yi au Sénégal yaa ngi may dégg ah beneen bi mooy man j'ai pas raté ma carrière yow da nga raté sa carrière rap man j'ai pas raté ma carrière I'm still on it still banging still doing it you know wala ci beneen bi yaa ngi réclamer affaire de patriote mbokk yi xarit yi baal leen ma nag de man je suis pas insolent ni arrogant mais gis nga des fois day am ya nga xamante ni dafay laaj fulla ak fayda te man damay defante ku ma wokk dama lay xuri kii dafa am chance parce que internautes yi ñoo ma demandé ma bañ ko topp mais moo la gën a xam ni xoolal du ci génnee noonu mais du ma tudd turam comme li may wax par respect ak li ma may sama mbokku internautes yi te maa ngi lay conseiller nga dem fépp fi ma posté vidéo yi nga dem xool ni la nit ñi di mépriser parce que tellement lu nekk nga bëgg ci wax lu nekk nga bëgg ci dugg finalement da ngay mujj soof doo xam sa bopp te man yow comme li may wax mais non ba ñuy mujj gisante yu baax rek la ñu waxante waaye nga xëy nii rek from nowhere dinaa la xamal yow I don't give a shit about you ñi la yónni ak koo yaakaar ak sa activisme ak sa nitu dëgg your ass you hear me your ass I don't care about none of you yow ñi la yónni ñi nga yaakaar yaak sa nitu dëgg parce que lu dëgg tooñ mënoo woowee sa bopp nitu dëgg ba noppi di tooñ it's not possible right léegi nag comme li may wax arrogant wu ma insolent wu ma ku ma wax dama lay xuri parce que gisuma raison d'être bu tax nit ñi di wokkante lu dëgg all right